waaw yow Wally 2 yow nga ne dangaa bëgg a way waaw yow nga ne dangaa bëgg a way waaw maanaam daal yow yaay Wally 2 bu Bambey waaw man donc dama lay jàppale waaw man Ibou dama lay jàppale xam nga donte manager comme ça ma lay yóbbu studio di la defal ay clip xam nga waaw parce que yow dangaa mën a woy macha allah waaw dama bëgg léegi nga woyal ma xool nan lay demee ka woodu tax mu ñëwaat suba Faramareen waaw borom kër non waaw man Wally 2 bu Bambey lii laa commencé enregistré waaw ku ma mën a jàppale daal yóbbu studio xam nga waaw ma gën a dolliwaat waaw man moom wax dëgg yàlla maa ngi Wally kiif amul lu ñuy xaajale gisoo rasta yi même manière yi waaw yow nga ne da nga bëgg a way nii daal da nga bëgg a way Sénégal ku jóg rek way waaw doy na waar de waaw doy na waar de waaw naal jéem a yóbbu studio ma xool mais yow moom sa voix bi xam naa waaw pour ñu mixé ko du yomb waaw pour ñu mixé ko moom du yomb waaw mais lu si mënta am daal naal yóbbu studio rek xam nga waaw yow moom lu yàlla xam doy na waaw macha allah gënal yokk liggéey bi waaw d'accord amul benn problème waaw man moom ku ma jàppale damay dem waaw talent baa ngi fii voix baa ngi fii waaw lépp daal mu ngi fii waaw ku ma jàppalee ma dem waaw parce que man maay Wally 2 bu Bambey waaw ñëpp xam nañ ma ku ma xamul dégg nga ma aussi waaw man moom nay neex soo bëggee sax mën naa la dollil beneen waaw parce que fépp laa mënee si son Wally fépp laa mënee aw ma temps Wally 2 dimbale ma rek waaw ba beneen yoon yow sax xëcc kenn xamul ñaata minute la waaw baax na waay baax na waay